mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la sëriñ bu mag bi wax. sëriñ bi weesu na ko sax wax na ne jëm yonte bi ci moom sax moo tax suñu borom sàkk lépp. bihi bunil arduna was samaa'u wa xuliqa rijaalu wan nisaa'u nee na moom moo tax suñu borom ci leeram ci la tabaxee asamaan yi ak suuf si ak lépp li am. nee na itam ci lañ binde itam mboolem bindeef yëpp góor ñeeg jigéen ñëpp. wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari wa kas samaawaati wal ardina qaatibatan wal barri wal baxri mithla arriixi wa sajari wa hakada al jinnu aydan mac bahaimiha wa kal jamaadaati mithli nabti wal xajari. wax ne nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo tax sunu borom sàkk mboolem lim sàkk asamaan yeeg suuf seeg jéeri jeeg géej géeg ngelaw leeg garab yeeg jinne yeeg jamaadaat yeeg gàncax geeg lépp nee na sunu borom da ko sàkk ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag wax la joo xam ni moom yonente bi moo ko njëkk a wax ca mustadrakul xaakim imaamul xaakim génne na ci xadis boo xam ne dafa wax ne Seydina Omar ibn al-Khattab moo ko nettali wax ne yonente bi mas naa wax ne Seydina Adama ba mu defee la mu def ca la ko sunu borom aaye woon ca aljana dafa wax sunu borom ne ko yaa rabbi asaluka bi xaqi muhammadin lama gafarta lii maa ngi lay ñaan ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga jégal ma. nee na sunu borom ne ko Adama noo xamee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala mu axluqu te moom sakkaguma ko ne mu ne ko kat bi nga ma sakkee bi nga ma bindee dégg nga ba def ci man ak ruux damaa yëkkati sama bopp gis ca aras fu ma xool rek gis nga bind fa laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma xam ne kat sa tur wi moom wu sell wi koo ci toftal rek kookee sopp nga ko moo tax ma ñaan la ci barkeem. nee na mu ne ko yaa aadamu innahu la ahabul xalqi ilayya ud'uni bi xaqihi faqad gafartu laka walaw laa muhammadun maa xalaqtuk walaw laa muhammadun maa xalaqtuk. loolu mi ngi ci mustadrak imaam al-Xaakim mu wax ne hada saxi xadithun saxiixul isnaadi dégg nga lan la wax dégg nga Xaakim dafa am yu bari yu mu dabaatal ci ay xadis yoo xam ni Buxaari ak Muslim indi wuñ ko te seeni sart matale na ca dëppoo na ca yooyu la loolu moo tax la ñu tuddee ko al-Mustadrak. Mustadrak nag moom da caa noppi wutoon ginnaaw bi imaamu Dahabi toppaat na ko am yu bëree bëri yoo xam ne dëppoo na ca ak moom. loolu itam du moom rek moo ko net li imaamu Tabaraani net ne ko ci al awsat ak saxiir ak yeneen nga xam ne yonent bi ci mujj xadis bi da wax ne da ko wax Seydina Adama ne ko bu du woon ak moom du ma la sàkk te Seydina Adama xam nga ñun ñëpp moo nu meññi. loolu nit yàlla yi dañ ko wax lu bëree bëri am na xadis boo xam ne xadisu Jaabir ibn Abdillahi bi mu laajee yonent bi ne ko ma awalu ma lan la yàlla njëkk a sàkk yonent bi ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir. xadis boobu borom xam-xam xadis yëpp dañ koy doy dal waaye nit yàlla yi dañuy wax ne sax kasfan xadis la boo xam ne kasfu wane na ne wér na waaw kasfu wane na ne wér na. ñaareel ba itam dem nañ ba gis ne ki ko nettali muy mi ngi ci musannaf borom musannaf moo ko nettali nu mu tuddati sanad bu gàtt la am ndax sëriñam Maamar moo ko nettalee jële ci ka ko jële ca saxaabi ba mu Seydina Abdullah ibn Umar dégg nga wala boog Seydina Jaabir bokk wala yu demee noonu maanaam sanad bu gàtt la boo xam ne am na gis naa ku ci bind téere boo xam ne bu am solo la def ci ay jàngat ak ay dirasa bu am solo boo xam ne lu matale la kon gàttal gi mooy loolu yi sëñ bi wax daal wax ne jëmmi Seydina Muhammad nee na moo tax ñu sàkk lépp wax ne min nuurihi kullu nuurin saati'in bi sana nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal qamari ci leeru Seydina Muhammad ci la leer yëpp balle maanaam moo ci sànni leer yëpp maanaam mooy leer gi nga xam ne ci lañ defaree lépp
loolu nag nit yàlla dañ ko misaal ci anam gu gàtt gu leer te mooy mbooleem mbindeef yi am nii ku ci ne njëkk ngay feeñ yaa ngi woon ci xam-xamu suñu borom tabaaraka wa taala xam suñu borom da wax ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun an yaqula lahu mooy lii waaja am xam nga amagul mu ne ko day waxanteeg moom an yaqula lahu day waxante yow xam nga lu amut kooku kenn wërta wax ak moom xam nga maanaam uddu mu kenn du wax ak moom te innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun day wax ak moom ne ko yow feeñal mu feeñ nga xam ne kon ñoom am na fuñ nekkoon kon wala mi def yi nga am na fuñ nekkoon léegi nag lañ def mooy leerug wujud leerug am moom la suñu borom sànni leer googee nag daa jaar ci ruuxu gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doog a dem ci ñi ci li ci des lépp ci moom la njëkk a yem ku muy dem nag mu doog a balle ci moom dem ci ñi ci des loolu moo tax moom mu jur lépp ak maanaam leer gi jaar ci moom dégg nga doog a sar maanaam dëgg-dëgg leer bu ñu ko waxee mooy wujud mooy am maanaam ñàkk ak lëndëm la mi ngoog loolu moo tax ko mooy gàttalu ci ngir leeral diggante boobu kooku daal kon mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sëriñ bu mag bi moom mosu koo yemaleeg dara dawul nangu itam ku ko yemaleeg dara daana wax ne man jaala fi ru'yati man saawaahu taiba muxjalan wala yaraahu koo xam ne yaa ngi wër bëgg a gis koo koy gam-gam leel nee na da nga sonn te da nga am gàcce te doo gis ku mel ni moom suñu mag bi yonente bi lañuy gis léeg-léeg mu giñ ci yàlla ne kenn maanaam ku dend ak moom ci lenn amut billahi lam yaati wa laysa yaati mislu min abdillahi dil ayaati loolu ci bërëb yu baree li ma wax ni mi ngi ci xasida gim tënke alxaqu min rabbikum waaye boo demoon ci geneen xasida gim tënke lu mel ne laysal birru day gis ma wax ne wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati xasida yu bëree dangay gis day giñ ci yàlla ne ku mel ne sangu mbindeef yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësula am te du am te kenn ku dend ak moom ci lenn amut daa wax ne sax dogalub suñu borom ci boobu moo dogalati lu mel noonu laa yudhiru alqadaru mislahu wa lam yudhirhu wa huwa alxalqu walfardu alalam waaw saa alladi al amru lahu walxalqu an laa yakuna kan nabiyi xalqu loolu nee na mooy li neex suñu borom mu dogal ko ba noppi te dara dootu ko soppi te mooy ku mel ni moom mësula am te dootu amati waaw wax ne moom suñu borom da ko jiital ci lu dul jëf ju mu jëf maanaam ci coobare suñu borom rek la ko defee muhammadun alayhi afdalu salaam muqaddamun bi gayri fi'lin wa kalaam jiital kooku suñu borom jiital coobareem la ko defee waaw moo tax mu fawqa ñëpp léegi sëñ bi sax gis nga léeg-léeg mu lim yonente yeeg mursaloon yeeg gaa ñu baax ñëpp ne ñoo ñëpp moo leen fawqa nabiyuna ahmadu faaqal anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman nee na yonente yeeg malayka yeeg ñëpp